Sunugal d'abord TV vous donne des informations réelles et justes. Nous traitons tous les sujets tels que la politique, les sports, la culture et la religion. Si vous voulez donner vos opinions ou traiter un article, vous pouvez nous joindre au 78 388 62 57. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Sunugal TV te ngeen bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir jot suñu bépp info bu ñu ciy dugal. aousu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammad wa ala ali muhammadin wa sallim. mbokki jullit yi seen mbokk Saalihu Mbàkke Kajoor arraji ahmadul xadim. kon ma ñëw ci cax yi première partie bi ci caqi cax yi. dama laajoon ana kan mooy kenn koo xam ne amul kenn ku ko ñaareel. kooku mooy yàlla suñu borom. yàlla amul kenn ku ko ñaareel. ma laajoon daan na ñaar ñoo xam ne amul kenn ku leen ñetteel. ñaar ñooñu ñooy guddi ak bëccëg. maanaam guddi ak bëccëg amul keneen ku leen ñetteel. da ngay nekk ci guddi wala nga nekk ci bëccëg rek. ma laajoon ñett ñoo xam ne amuñu ku leen ñeenteel. loolu nag jànkat yee koy xam mooy aras ak kursi ak xalam. ñett yi la ñuy ber di wax na ñoo ñett yoo xam ne kenn ñeenteelu leen. loolu it maanaam ngeen xam ko. ma laajoon ana ñan ñooy ñeent ñoo xam ne amut ku leen juróomeel. ñeent yooyee mooy ñeenti téere yi alxuraan tudd wàcce woon ko ci yonent yi. mooy téere bi ñu woowee tawret yàlla wàcce ko ci yonent yàlla Muusa. injil mooy téere bi yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Iisaa muy biibul bi. ak téere bi ñu woowee zabuur moom la yàlla wàcce woon ci moom yonent yàlla Daawud. ak furqaan mooy alxuraan ji yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñeenti téere yi ñooy ñeenti téere yoo xam ne amul beneen téere bu leen juróomeel bu ñuy lim. ma ne woon juróom ñoo xam ne amul ku leen juróom benneel. loolu mooy julli juróom amul juróom benn waxtu. juróom benn ñoo xam ne amuñu ku leen juróom ñaareel. loolu mooy juróom benn fan yi nga xam ne ci la yàlla bind asamaan ak suuf. xalaqa samaawaati wal ard fii 6 ayyaam. juróom benn fan yooyu nga xam ne yàlla nee na ci laa bind asamaan ak suuf. juróom benn fan yooyee amul beneen fan bu leen juróom ñaareel. ma laajoon juróom ñaar ñoo xam ne amul ku leen juróom ñetteel. juróom ñaar yooyu mooy juróom ñaari asamaan ak juróom ñaari suuf. ma laajoon juróom ñett ñoo xam ne amul ku leen juróom ñeenteel. loolu mooy malaayika yi nga xam ne ñoo yenu aras. malaayika yi yenu aras ak doonte ñenn ñi nee nañ yenu googu balaa ñoo mat juróom ñett yowmal xiyaam lay doon. ndax wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaani yawma idin googu la tax ñenn ñi ne jamono ji ñeent ko yenu yowmal xiyaam la ko juróom ñett di yenu. waaye xalaa kulli xaal li gën a bari nee nañ juróom ñett ko yenu. Sëñ Tuubaa waxoon na limoon na seeni tur na ko mokkal sa yaakaar du tas. fadad wa yaa ilu wa dat fa yaa ilu wa sat fa yaa ilu wa xatma yaa ilu wa kamka yaa ilu wa samka yaa ilu wa shamsa yaa ilu wa zanja yaa ilu. ma laajoon juróom-ñeent ñoo xam ne amut ku leen fukkeel. loolu mooy tis'atu rahtin alladhina yufsiduuna fil ard. juróom-ñeenti kuréel yooyu alxuraan wax ne dañoo nekkoon ca dëkk ba di yàq. yonent yàlla saalix dëkk ba mu nekkoon daa am juróom-ñeenti kuréel. bu dee ci ni ibnu kasir gëmee tafsiram am na ñoo xam ne def ne tis'atu rahtin bi maxanaa rek tis'atu rijaal. maanaam juróom-ñeenti nit ñoo xam ne dañoo taxawoon ngir yàqal yonent yàlla saalix ci yónni gi ko yàlla yónni. fexe ba gàllankoor mission ak fexe ba yàq ak ndëng ci kaw suuf ak mbewloo doomu aadama yi. juróom-ñeent ñooñee mbewte gañ nekkoon ak yàq gañ nekkoon amul ku leen ca fukkeel. ma laajoon fukk yoo xam ne daa mat sëkk nga xam ne yeesut ëpput. loolu mooy fukki guddi yi njëkk ci weeru tabaski maanaam fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. mooy li alxuraan wax ne wal fajri wala yaalin hashrin mooy fukki guddi yooyu nga xam ne yàlla da cee giñ. nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne ñoo gënal yàlla ñoo gën ci at mi. fukki fan yi gën ci at mi mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. nga xam ne loo mën a jaamoo yàlla jaamoo ko yàlla ci fukki fan yooyu moo gënal moo xam julli la wala woor wala lu mu mën a doon. kon fukki fan yooyu mooy fukki yoo xam ne seen doole ak seen ngëneel ak seen fooraay amul beneen fan bu leen ci fukk ak benneel. kon loolu mooy li nga xam ne moom laa laajoon ci cax yooyu. Sunugal d'abord TV. We provide you with true and correct information about politics, sports, culture, religion, and more. If you want to give your thoughts on any of these matters, please call 221-78-388-6257
We ask that you subscribe and hit the bell icon so that you can be notified of any new posts and information we release. Thank you for watching Sunugal d'abord. ñeent ñoo xam ne bàyyikoo wuñu ci nit bàyyikoo wuñu ci jinne bàyyikoo wuñu ci malaika dégg nga amuñu ndey amuñu baay ñeent ñooñu mooy yonent yàlla aadama bàyyikoo wut ci nit maanaam bàyyikoo wut ci jinne bàyyikoo wut ci malaaka yàllaa ko bind direct amul ndey amul baay moom aadama amul ndey amul baay soxna Hawa tamit bàyyikoo wut ci nit bàyyikoo wut ci jinne waaw maanaam bu ma ne bàyyikoo wut ci nit bu ñenn ñi xalaat naan dañ ko bind ci faaruk aadama waaw maanaam bàyyikoo wut ci nit mooy comme ça kenn juru ko amul nday ju ko jur mu judd nii waaw bu dee ñenn ñi nga xam ne sax dañoo gëm ne njëkk yàlla di dugal aadama àjjana la ko bind kon boobaa wax jooju sax day dàqu kon boobaa mook aadama ñoo yem nuñ leen binde waaw kon daal xalaa kulli xaal soxna Hawa bàyyikoo wut ci nit bàyyikoo wut ci jinne bàyyikoo wut ci malaaka amul ndey amul baay moom soxna Hawa kon aadama ak awa amuñu ndey amuñu baay bàyyikoo wuñ ci nit bàyyikoo wuñ ci jinne bi ci topp mooy giléemug yonente yàlla saalix ab yonente la bi ko yàlla yónnee ca nitam ña daf leen a woo ci yàlla ñu weddi ko ñu ne ko indil ñu karaama kiimaan goo xam ne mu'jiza goo xam ne maanaam luy tegtal na yow yàlla la yónni léegi nag mu daal leen indil ak giléem ci alxuraan ci xissa bu gudd ci alxuraan giléem googee suñ borom ne leen ndox mi ngeen di naan da koy séddoog yéen bu ngeen naanee tey bu subaa giléem ngeen naan wala bu ngeen naanee ñetti fan ci root ci teen bi wala ci dex gi ci misaal bu ëllëgee ngeen jox giléem gi mu naan ñetti fan ngeen ratt ci giléem gi giléem googee nag dañoo wax ne amul ndey amul baay ndax giléem googee ci aw doj rek la génne woon waaw daa jékki-jékki rek doj wi daal di maanaam doj wi aw doj la jékki-jékki rek wax doj wi jékki-jékki onk mel ni kuy wasin moom doj wi bi mu onkoo ba mel ni luy wasin mu jékki-jékki rek giléem gi ne pullet ci biir doj wi génn giléem googee génne woon ca doj wa giléem googee bàyyi ko wut ci nit bàyyi ko wut ci jinne bàyyi ko wut ci malaaka amul nday amul baay geneen giléem juru ko kon giléem googee bokk na ci ñeent ñi nga xam ne amuñu nday amuñu baay jógewuñ ci nit bay jógewuñ ci jinne kon giléemuk yonente yàlla saalix ga ngay wax wala giléem ngeen yebaloon ci waa Samud bi ci topp mooy yonente yàlla Ismaahila bi nga xamee ne yonente yàlla Ibrahima bëgg na koo rendi ci tabaski comme niñ ko xamee rek ba mu demee ba di ko bëgg a rendi xar ma nga xam ne yàlla daa joxoon Seydina Jibril ngir mu ñëw wuutale ko doom ji mu war a rendi xar moom ñëw roof ko ci diggante ñaari loxo yi yonente yàlla Ibrahima ba mu rendi ko yaakaar naa doomam la rendi xar moomee nga xam ne àjjana la jóge xar moomee bàyyi ko wut ci nit bàyyi ko wut ci jinne bàyyi ko wut ci malaaka xar moomee amul ndey amul baay maanaam menn xar juru ko waaw kon ñeent ñi ñooy ñeent ñoo xam ne bàyyi ko wuñu ci nit bàyyi ko wuñu ci jinne bàyyi ko wuñu ci malaaka amuñu ndey amuñu baay dégg nga te ay mbindeef lañ yuy noyyi di dund ka dee kon ñeent ñooñu lañ ci namm ma tegoon ci ne aw gaay ñoo xam ne yàlla daa waxanteeg ñoom te duñu jinne duñu malaika duñu nit duñu jinne duñu malaika loolu mooy maanaam yemb suñ borom dafa wax ci alxuraan na wa awxee rabbuka ila naxli suñ borom dafa waxante ak yemb waaw yemb moomu du nit du jinne du malaika kon yàlla waxante na ak aw gaay woo xam ne duñu nit duñu jinne duñu malaika kon yemb la ma tegoon ci ne fan la guddi di nekk bu bëccëg jotee ak fan la bëccëg di nekk bu guddi jotee loolu moom borom téere bi da ko tënk daf na yakunaani fi gaamidi xilmillaahi maanaam ca dëgg-dëgg rek yàlla xam fu ñuy nekk ak donte nag bu ñu sukkandikoo ci fëlëg muy xilmu nujum wala ci science da ngay gis ne dañuy saxal ne jant bi bu fenkee fii am na foo xam ne ñoom ñoo ngi ci guddi am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci guddi ñii ñoo ngi ci bëccëg nga xam ne loolu xam-xam la bu jamono turfee rek ci yi ñuy sukkandikoo waaye nag borom xam-xam yi tasawuf yi wala borom xam-xam yi ragal yàlla dëgg dañuy wax ne loolu daal ca dëgg-dëgg yàlla rek a xam nam demee kon ci gàttal rek bu nee la ana guddi fu muy nekk wala ana bëccëg fu muy nekk neel ma nga ca xam-xamu yàlla daal a xam na muy demee ndax mbir yi mën nga koo nattale ba yaakaar ne nii li fekk ca dëgg-dëgg demewut noonu waaw bu fekkee ne nag loo xam-xam saxal la ci kaw mën nañ ko nangu
man nañ ko nangu waaye dañuy gis ne science it bëri na loo xam ne dàqoon na ko ay at ci ginnaaw ñu dem ba mu yàgg mu saxal ko te alxuraan fa mu nekkoon moom du fa mës a jóg waaw wala mu saxal dara ba mu yàgg moom science mu weddiwaat ko kon yooyu moo tax borom xam-xam yi moom dañ koy jooyal ci xam-xam yàlla direct kon yooyu mooy ñeent yi ma ñëw nag ci waa ji borom xutba bi moom yaakaar naa ne gaa yi bare moom la ñuy xaar moom ndax waxam ji mu fi wax moom balaa taqali ko gaa yi moom faaw mu joxe leen maanaam firnde yu leer nañ wa ilaa moom gaa yi daañu ko ray moom ray gu métti sax waaj daa taxawoon daa di xutba daa di ne am na lu nekk fi man lu nekkut fa yàlla loolu dañ na mooy soxna waaw soxna nit ki mën naa am soxna su nekk fi moom te yàlla moom amut soxna doo dem yàlla mukk fekk fa soxna si yàlla amut kon lu nekk fi man te nekkut fa yàlla soxna la mu ne am naa lu yàlla amut loolu ay doom la mën naa nekk doom mën naa nekk ndey ak baay mën naa nekk kulam mag yooyu yëpp yàlla amu ko mu ne maa ngeeg loo xam ne yàlla bind ko loolu mi ngi ci nam mu alxuraan maanaam bu fekkee ne daa téye ab kaamil ci loxoom lim téye muy alxuraan ji alxuraan yàlla bind ko ndax alxuraan aw melo la ci yàlla aw melo waxuma nag jëmmi fooy yi nag ak jëmmi mbind mi yooyu ay araf la ak ay kii waaye max naa ya muy tegtale yooyu mooy max naa yoo xam ne du mbindeef waaw kon bu ne maa ngeeg lu yàlla bindut loolu mooy alxuraan ji ma téye nii alxuraan mooy loo xam ne nit ki mën na ko yor muy kamil te mu wóor ko ne lii du mbindeef waaye waxi yàlla la te waxi yàlla nag du luñ bind waaye aw melo la wu bokk ci suñu borom tabaaraka wa taala waaje teg ca daan ne waaye daal ci teg daan ne dama bëgg fitna googu nag dañ ne mooy adduna rek ndax adduna nit ñi ñu bari dañ ko bëgg waaye bëgg gi ñu ko bëgg teewut fitna la ci ñun mën naa nekk tamit alal wala doom ndax alxuraan da ko saxal innama amwaalukum wa awlaadukum fitna maanaam bëgg gi seen alal ak seen doom yi fitna lañ ci yéen kon képp ku bëgg doom wala nga bëgg alal wala nga bëgg adduna rek dangaa bëgg fitna kon loolu la namm ci dama bëgg fitna mu ne dama bañ ak dëgg mooy dee moom ñun ñëpp xam nañ ne dëgg la waaye taxut ñu bëgg ko kon bañ ak dëgg mooy dee laa bañ dee moom yaakaar naa ne ñi ko bëgg bëriwut de waaw ñi ko bëgg bëriwut mu daal cee teg daan ne wa afirru min arrahmati damay daw yërmande arrahma googu mooy firi ab taw maanaam taw bu xasee bay taw rek daanaka da ngay jéem a daw wut foo seelu ji waaye du taw nga nekk di taxaw waaye heure bu ab taw di kii te moonte taw xam nga ne ndox la rek moo xam ne yërmande lay wàcc ak di saxal gàncax ak lu ñu mën a dundee di seddal bërëb bi nang waaye teewut buy taw da ngay daw te moonte xam nga ne mën na laa bañ a lor de ci gaañ la ak yooyu waaye nee na damay daw yërmande kon mi ngi ci nam damay daw ab taw ndax arrahmatu nañ ko wax jublu ci taw mu ne damay julli te du ma jàpp du ma tiim loolu mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa julli ci yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam wala allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim te jërul ngay jàpp wala ngay tiim jigéen ji amee mbërëg sax mën nay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon damay julli te du ma jàpp du ma tiim mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne weddinaa awlaadal ambiyaa yi doomi yonente yi ñu ne loolu lim ci nam rek mooy mbokki yuusufa fukki mbokkam ya nga xam ne ñoo ko jëloon tàbbal ko ca teen ba ban ko sàkkalee pexe ba ñëw seen bàyyi na leen ani yuusuf lan lañu wax akalahu zibu ñu ne tilli ga day ko lekk waaw wajaa'u ala qamisihi bi damin kadhib waaw suñ borom loolu la wax ñoom dañoo jëli mbubum yuusufa ma taqal ko deret ba ñëwee ne ko dañoo toogoon dañ doon foofu bàyyi yuusuf ci suñuy bagage maanaam tilli ga fekk ko fa la di koy lekk loolu alxuraan nettali na xisa boobu yéen ñëpp ko xam léegi nag deret jën jëloon taqal ko na tilligaa ko lekk wax joojoo ñu wax wérut wax joojoo ñu wax daal ne tilligaa ko lekk loolu xam nañ ne nekkut ndax ñoom ñoo ko jël tàbbal ko ci teen ba noppi jël mbubb ma taqal ko rendi ab gàtt taqal ci deret ñëw na ko tilligaa ko lekk kon loolu wax nañ lu wérut moo tax mu ne te ñooñu muy wax doomu yonent yàlla Yaqub lañ te Yaqub yonent lañ kon doomu Yaqub yi weddi naa leen ca lañ wax weddi naa leen ca seen wax joojee ñu wax te nekkul lu wér waaw loolu la namm ci weddi naa doomi yonent yi waaw waaye bu ne awlaadal ambiya yi daanaka yow lay bëgg a lëndëmalal moo tax mu di ko def jamu mu ne nasaraan yi ñoo wax dëgg yahud yi ñoo wax dëgg loolu mooy fi ñu demee ci alxuraan suñu borom dafa wax ne fi suñu borom di wax ne wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay'in wa qaalatil yahuudu laysat nasaara ala shay'in waaw maanaam ci su ma tuftalewut aaya bi
xalaa kulli xaal rek nasaraan yi dañoo wax ne nasaraan yi mooy chrétien yi dañoo wax ne yahudi yi nekkuñ ci dara muy siif yi tamit wax na nasaraan yi nekkuñ ci dara ñoom ñëpp wax dëgg ndax nasaraan yi nekkuñ ci dara ndax ba alxuraan ba yonent yàlla Muhammad ñëwee képp ku ko gëmut loo mën a nekk loolu baaxut kon yahudi nee nañ nasaraan yi day ñoom nekkuñ ci dara wax nañ dëgg nasaraan yi nekkuñ ci dara ndax gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi kon ne ci diine joo xam ne yàlla folli na ko kon nekkuñ ci dara waaye nasaraan tamit daan na yahudi nekkuñ ci dara ndax yahudi yi yonent yàlla Moussa la ñu yónni woon ci ñoom yonent yàlla Moussa dem na yonent yàlla Muhammad ñëw na gëmuñu ko kon ñoom it lañ nekk di ci continuer muy diine nekkuñ ci dara kon ñoom dañoo yaayante kon nasaraan yi nee nañ yahudi nekkuñu ci dara yahudi tamit daan na nasaraan yi nekkuñ ci dara ñoom ñaar ñëpp wax dëgg ñoom ñaar ñëpp kenn nekkul ci lu wér ñoom ñëpp buñ bëggee nekk ci lu wér faaw dañuy ñëw ci lislaam ji daal di ciy tënku kon loolu la namm ci nasaraan yi ñoo wax dëgg yahudi ñoo wax dëgg maanaam ku ci nekk la nga waxal sa morom rek dëgg la mooy ku ci nekk rek nee nga sa morom nekkoo ci dara rek kon li war a nekk mooy dañoo war a ànd dem gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun a yor naa mbay moo xam ne day sax te amul aw jiw loolu mooy karaw heure boo ko watee day saxaat karaw heure boo ko watee day saxaat te gisoo fenn foo xam ne da nga koy jiwaat mu daal ne yor naa lampe boo xam ne day leeral te amul ci safara su muy niitoo loolu mooy bët amul benn batterie bu koy chargé wala benn courant boo xam ne ci la bët di jëlee chargé waaye heure boo xoolee bët daal di xool kon loolu la na mu ci bët boo xam ne lampe boo xam ne day leeral te amul courant mu daat ci teg daan ne wa ana ahmadu nabi loolu mooy man maa yonent bi waaye bu dee ci langue arab wa ana man ahmadu maa ngi sant an nabi yonent bi ndax ahmadu day firi tur waaye ahmadu tamit day firi ak cant moom lim na ma mooy maa ngi sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tegtale woon na dana man maay ahmadu nabiyu bu dee ci baat bu njëkk ne wa ana ahmadu nabiyu day mel ne loolu wa ana rabbukum maay seen borom boobu ñu bari moo leen gën a jaaxal foofu def ne wa ana man rabbukum min borom loxoy mbubb laa xam nga kummu day firi loxoy mbubb ci langue arabe nag laay wax kummu day firi loxoy mbubb am na ñu ko daan firee poos ndax arab yi seen poos yi daan nekk ci seen loxoy mbubb yi léegi rabbu buñ ko waxee rek rabbu day firi yàlla waaye tamit rabbu day firi borom nangam rabbu daari borom kër gi dégg nga wala rabbul bayti waaw léegi nag rabbukum min mooy rabbukum min borom loxoy mbubb wa ana man rabbukum min borom loxoy mbubb laa maanaam yére yi ma sol daa am ay loxoy mbubb daa jël ñaari baat taqale leen yoo xam ne boo leen tëqalewul rek faaw benn firi nga leen mën a jox looloo lay réeral kon wa ana rabbukum mooy ku yére yu am loxoy mbubb laa sol arfaxukum wa abaxukum dafa waxoon ne maa leen yëkkati yéen jaam ñi maa leen wàcceewaat waaye loolu daf ñuy wax rek ne mooy loxoy mbubb yi ci boppam la wax ne arfaxukum min maanaam loxoy mbubb yi dama koy yëkkate wa abaxukum min maanaam sama ñaari loxo yi yére yi rek dama leen di yéegal ak a wàccee loolu la namu ci kii bi léegi nag li mu wax yëpp dëgg la kon loolu mooy ceqib cax yi nga xam ne maanaam moom lañ leen waroon a leerale incha allah maa ngi jégalu li ci leerut xam naa maa ngi ñëw ci yeneen cax yi incha allah